mbokk yi mbégte lañu amaat saa su ne di jàkkaarloog yéen comme dimanche bu jot ni ñu koy defee fii ci Guédiawaye TV ci émission jàkkaarloo leeral askan wi tey jii ñu am mbégte di dalal ñaari jeunes kenn ki di monsieur Pape Tofène Diop nekk responsable des jeunes ñax jëriñ waaye tamit nekk conseiller municipal fii ci Guédiawaye au niveau de Sam Notaire de Gounass je m'excuse mais aussi nekk ci coalition Takku Wallu waaye tamit noonu laa amee mbégte dalal ki nga xamante ni moom mooy Ousseynou Simakha nekk membre Pastef Kaolack tey jii nag mu ñëw fii def déplacement loolu mu nekk un grand honneur un grand plaisir pour man ñu fas yéene waxtaanee tolluwaay réew rawatina li jot a xew récemment ci cas Farba Ngom ak yeneen sujet yoo xamante ni dinañ ci xuus ci loolu nag damay rek jox Pape Tofène ginnaaw bi la dalalee ci Guédiawaye TV la ngay nuyoo ak ñi seetaan à travers GTV 112. Bon, merci Bafal. Asalaamaaleykum téléspectateur Guédiawaye TV maa ngi leen di nuyu ñëpp di nuyu aussi sama frère Ousseynou Simakha bi jógee ba Kaolack ñu ngi leen dalal jàmm ci Guédiawaye di nuyu aussi ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bi. ñoom ñëpp ñu ngi leen di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla aussi yàlla defal ñu def émission bi nga xam ne dina am njëriñ askan wi merci beaucoup. alors ci kàddu yooyu la ñuy joxe rek nga xamante ni mooy Ousseynou Simakha ñu bàyyi la nga nuyonteeg ñi seetaan. waaw salaamaaleykum Ba Fall salaamaaleykum sama frère sama co-débatteur Pape Tofène maa ngi nuyu di nuyu téléspectateur yëpp yi ñuy suivre fii ci GTV Guédiawaye di nuyu waa Guédiawaye waa Cité Fadia di nuyu aussi waa Kaolack sama dëkk fi ma jógee ak bépp patriote ak waa Cité Fadia waaw waa Sibère ba ñoom Zal. kooku mooy monsieur Ousseynou Simakha tey mbokk yi comme ni leen ko waxee li ñuy njëkk attaqué nag mooy cas Farba Ngom ku ne xam nañu Farba Ngom CENTIF muy cellule nationale bi nga xamante ni moom mooy yëngat ci wàllu information financier moom moo ko woo pour ñu déglu ko ci loolu nag am na fi mu jaar ndax ki nga xamante ni mooy le procureur jox na ki nga xamante ni mooy ministre de la justice monsieur Ousmane Diagne yëf yi mu dem jógbal ko wax assemblée nationale ba nit ñi waxtaanee sax actuellement li nga xamante ni mooy immunité parlementaire ki nga xamante ni mooy Farba Ngom yëkkati nañ ko. Pape Tofène tey ñu gis la nga nekk ci coalition Takku Wallu Sénégal ñu Farba di dund jaar na yoon amul benn injustice amul benn loo xamante ni mën nga ko ŋàññi. bon merci Bafal ci question bi ñu posé parce que question actualité la ak fi réew mi toll je pense que lii nii yëpp c'était déjà programmé lu ñu programmé woon la que ni ñoom bu ñu ñëwee accéder au pouvoir li ñuy njëkk a def mooy dañuy éliminer Farba Ngom. parce que tey bu ñu xoolee le premier ministre waxoon na ko donc bu amee du doon loo xam ne daf ñuy bettul benn sénégalais bettul aussi benn partisan Farba Ngom. mais est-ce que tamit nekkul dañuy suivre li nga xamante ni moom la ñu waxoon avant ñuy jot réew mi maanaam bu ñu paree daana jubbanti. parce que fii dara dëngu fi loo xam ne dañ ko war a jubbanti lépp ñu doon dox ci axe la tegu woon mais bi ñu accéder au pouvoir ba tey dara doxatul. lépp taxaw le cas de Farba Ngom comme ni ma la ko waxee rek dañ ko programmé woon instant bii ñoom li ñu naan dañoo enregistré woon seen émission ñu tey tegal ñu ko ci loolu la ñuy dox ci le cas de Farba Ngom parce que tey boo xoolee fi ñuy jaar yëpp sax pour yëkkati immunité parlementaire am respecté wuñ ko mais nag actuellement comme yëkkati nañ immunité parlementaire am dañuy bàyyi bu woon def liggéeyam mais nag yoon tamit bu def liggéeyam ñoo ko teg ci yoon. alors est-ce que tey jii. xam naa ci proposition ko waxoon ngay dellu si est-ce que loolu du woon avant campagne ku ne di ñëw di am droit attaquer sa ki nga xam moom ngay jàkkaarloo loolu yaakaar naa ci politique la bokk. mais tey gis nañ ni politiciens yu bees yi fi gis ñoom dañu ñëw rek juste pour yàq xelu sénégalais yi yàq aussi xelu jeunesse yi dem ba dañuy yàq sax xolu nit ñi. mais est-ce que c'est pas normal li teg kuréel bu mel ne CENTIF créé que en 2004. boobu ba tey am na boo dee xool 20 ans wala 21 ans. tey ñu ñëw Sonko tegu fi kuréel googu. président Macky Sall fii la fekk. en 2004 kon temps Abdoulaye Wade la. kon tey bu ñu ñëwee ñu jël ko ni dañ ci xool lépp loo xamante ni dafa yemoo blanchiment d'argent est-ce que c'est pas normal. xam nga tey koo xam ne mosul occupé benn poste ci gouvernement. je pense que kooku boo ko épinglé rek. am na loo xam ne nii am na loo xam ne leerul ci biir. waaw ndax mosul moom wax na ko. mosul occupé benn bu direction. du ministère du dara du PCA du dara loo xam ne mos na ko occupé ci gouvernement bu Macky Sall. donc tey bu ñu ñëwee
donc ñoom dañu am adversaire politique yi nga xam ne dañ leen a ciblé te dañ leen bëgg a éliminer politiquement man noonu laa ko jàppee dañoo bëgg a éliminer yenn adversaire politique yi dañ leen bëgg a éliminer politiquement parce que tey boo taxawee ne man su ma la jàppee dootoo bokkati ci benn élection di nga tal leneen lu dul ay élection kon kooku c'était programmé c'était pré-programmé. waaw dañ ko programmé woon instant bi nee naa la feuilleton la ñuy dund téléfilm dañuy tegal ay théâtre yoo xam ne dañuy seetaan chaque jour benn épisode bu bees instant nag épisode Farba Ngom lañ ñu tegal moom la ñuy suivre nii mais nag xam ak ni ma gisee suñu ministre de la justice bi nga xam ne moom il ne warul bokk ci benn politique parce que moom bon il n'est pas politique dafa war a doxal yoon ñu ngi koy xaar. mais suñ ko waxul woon loolu suñ ko waxoon na ministre de la justice moom moo fi teg kooku si waawam lay dox. waaw pour man bu loolu amee ministre de la justice ci sama xalaat bu gàtt moom dafa waroon génn ci loolu. daa waroon parce que tey am na loo xam ne gis nga tey état doxewul noonu état waroo xam lépp wax lépp sa kër sax yow bi nga gérer bëggoo ñëpp xamal la lépp parce que bu ñëpp xamee lépp après li muy yàq moo ëpp li muy defar réew mi foofu la toll. kon daal pour yow mi ba Sonko ne ministre de la justice man maa ko fal mi si kii la bokk ci gouvernement bi la bokk. foofu da nga jàpp dafa waroon démissionner. pour man dafa waroon démissionner directement. mais moom tamit Sonko moo ko fal loolu tamit dëgg la doo ko bañal. Sonko falu ko de. Sonko du président de la République du Sénégal. président de la République du Sénégal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. moom mooy président de la République du Sénégal. loolu moom na ko ñëpp xam. léegi kan mooy jébbal li nga xamante ne mooy liste bi nga xamante ne moom mooy liste ministre du premier ministre la ñuy fal. pour mais premier ministre bu ñu la falee. balaa ngay jël kenn di nga consulter le président de la République balaa ngay publier liste yi. donc moom amoon na ci consensus ak le président de la République moo tax ñu mënoon ko def un ministre de la République parce que moom dañ ko nommé. tous les ministres du Sénégal sont nommés. Ouais. Par le président de la République. Par le président de la République. Donc yow mën nga indi ay nit yoo xam ne sax tey le président du ci ànd tey doo leen nommé mais tey yaa indi liste bi boo indee liste bi ne kii laa di kii fii laa ko bëgg a teg kii fii laa ko bëgg a teg après le président doo ko valider. alors kii monsieur Ousseynou tey dégg nga li kii wax yow Farba Ngom jàpp Pape Tofène jàpp dañ ko jaay doole wala sax damay jàpp waa takk wàllu waa opposition tout en général def nañ ni Farba Ngom dañ koy jaay doole instant bi lii film bi la ñuy joué nii mais lu ñu programmé bu yàgg la. waaw salaamaaleykum waat ma nuyuwaat leen man dama yaakaar ne wax ne Farba Ngom dañ ko jaay doole c'est juste parler pour parler rek. ndax Sénégal mënu fee nekk amoon benn président pendant 12 ans. qui était le président Macky Sall. ñëpp xam ne CREI yi jaar na fi moom CREI yi Abdou Diouf a ko créé woon. bi ñu ko créé musu see laal peut-être topp ci ñaari nit ñett mu teg ci suuf. bi mu faloo en 2012 mu yee CREI. topp ci ay nit Macky Sall. topp ci ay nit ñooñu jamono jooju ñu ngi toog bëri na ñu ciblé woon. liste bi était long. 25 personnes la ñu. mais kiñ ci gis kenn rek lañ ci gis ku mu toppoon. muy Karim Wade. fekk nañ fi Ousmane Ngom qui était l'ancien ministre de l'intérieur sous Wade. nga xam ne bi Macky di jël pouvoir bi moom moo organisé élection yi en 2012 nekkoon ministre de l'intérieur. ñu jëli ji ko ba Tamba indi ko. Abdoulaye Baldé mii mujjee nekk directeur général APIX sous Macky Sall. Ablaye Baldé moo nekkoon ministre jamono jooju su Ablaye Wade bokkoon na ci ñi nga xam ne moom la ñu waroon jëli CREI Macky Sall toog ba mu neexoo ne man am na rapport yoo xam ne ñëw nañ ci man maa ci teg sama conc waaw léegi nag nit li mu tegoon concam bu su fa nekkatul day jóg Farba Ngom CENTIF moo ko épinglé jaarale ko ci ministre de la justice. ministre de la justice saisir assemblée nationale. kon pour yow procédure boobu yëpp jaar na tout est normal amul loo xam ne normal parce que CENTIF rapport yooyu nekkul sous Diomaye ci jamono Macky Sall la ñoom ñoo fi newoon mais Macky da leen nax Macky waxu leen woon affaire yi ñëw na xotti naa ko da leen ne maa ci teg sama conc kon bu jugee da ko fay bàyyi gars yi dañu la ñëw Diomaye siège bi Macky toogoon fa la Diomaye ñëw toog bi mu ñëwee dafa fekkaat dossier yi foofu mu jël dossier yi xam ne lii du yoon ndax réew lañ nekk réew jubal jubanti y a pas d'intouchable. léegi est-ce que koo xamante ni mosul occuper benn fonction publique mosul nekk ministre mosul nekk DG mosul nekk dara tey est-ce que c'est normal ñu koy woo ci loo xamante ni. mais xam nga CENTIF lan lay toppee nit. CENTIF nekkul dafa topp koo xam ne peut-être benn autorité nga woon wala nga occupé woon benn poste de détournement de non moom dañ ko toppee blanchiment de capitaux blanchiment d'argent.
détournement de fonds abus de confiance financement terrorisme li ñu ko toppee moo bëri. CENTIF dafa am ñu ko lënk nekkul membre yi ñu bëri la nekkul ay magistrats kese wala ay juges des financiers des banquiers y en a pas mal de personnes yoo xam ne ñoo constitué CENTIF donc ñoom ñoo def seen enquête xool ay transactions yi nga xam ne waa ji def na ko d'une valeur de 125 milliards ñu def seen enquête jël dossier yi teg. bon indil ko ministre de l'intérieur. mais dossiers yooyu Macky Sall la ko yoroon. gis nga. alors Pape Tofène si yow sax laa bëggoon ñëw est-ce que jàpp nga ni loo xamante ni CENTIF ban ko tegee ba léegi 92 personnes interpellé nañ leen. waaye dañu daal Farba Ngom rek xanaa Farba Ngom moom nekkul sénégalais benn citoyen simple comme ñëpp rek. bon Farba Ngom sénégalais la. doomu Sénégal la juddoo fii Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal amee teraangaam Sénégal. mais pourquoi ñu laal ka rek. ku ne xam nga lu tax pourquoi ñu laal ko ñëpp bëgg ci wax. parce que tey. mooy bànqaas bi rek xam nga bànqaas boo ko laalee xool nañ ci ñëw. waaw may ko parce que premier ministre ba mu ñëwee mu ne yow bu ma la fi fekkee lii ak lii kon tey bu ñu ñëwee tey CENTIF ne ñëw rek jubal ci nit kooku dañuy xam ne donc. déedéet am na loo xam ne téléfilm la boo xam ne defoon nañ an bande annonce bi. mais pourtant donc dañuy doog a tegal film bi def na ko sax la jóg mi nga xamante ni doom gañe wax ok parce que loolu moom parce que tey boo gisee ñi ñu woo ñëpp di leen topp yëpp ay adversaire politique de taille lañ rek parce que la jóg bon adversaire politique la bi nga xamante ne nii moom li mu war a da koy wax li mu gëm lay wax ci li mu gëmul du ko wax Farba Ngom la même chose Farba Ngom ci jëndum suuf jaay suuf lañ fi la nekk xam nga tey Sénégal gis nga régime bu bees bi ñoom xam nga lan lañ jàpp benn doomu aadama warul am alal. déedéet benn doomu aadama warul am. mais est-ce que jàpp nga 125 milliards nit mën na ko am fii Sénégal ci liggéey jaay suuf 125 milliards c'est impossible. c'est impossible 120 gis nga ay milliards du ay caaxaan. du ay faux. ay milliards tey bu la neexee nga toog sa télé wala toog sa kër ne diw am na milliard diw sàcc na milliard diw jàpp na milliard mais depuis loolu ñaata milliards lañ ñu annoncé que ni nit ñi sàcc nañ ko mais ñaata milliards lañ ne ñoom lañu recouvrer gum ci remboursement. presque 2 milliards nga ne 2,5 milliards nga ne la gars yi remboursé gu. te yow ji nga fi nit 94 milliards ji nga fi nit 600 milliards ji nga fi nit 1000 milliards. ñëwaat nga ji ñaar nit 125 milliards donc ani milliards yooyu. donc lan moo tax léegi nit ñi mënuñoo remboursé. waaw mais milliards yooyu xam nga lu tax dañ ciy ñëw. léegi Ousseynou yéen est-ce que jàpp leen ni da ngeen singali ki nga xamante ne mooy Farba Ngom d'autant plus que Sonko waxoon na ci am na compte yoo xam am na 1000 milliards yi fa ne 94 milliards yi fi ne loolu moo ëpp 125 milliards. mais Farba mënuñ ko singali. Farba moom moo singali boppam attaquement ci ñi nga xam ay 1000 milliards Farba li tax ñu singali ko mooy élection yi passé moom mooy le seul bi nga xamante ni dafa bokkoon ci APR nekkoon dans le Fouta. waaw gagné localité ñoom mënuñu digérer loolu ba tey. non mais attends mais Farba électoral yokkul dara Pastef yokkul dara. mais da ngeen di xaw a dégloon te parce que aussi. non si dañuy wax daal di échanger parce que aussi débat ndaw la. débat jeune la. ak aussi lépp lu ñu mënti aussi. alors teg ci yoon. alors dellu si ci li nga xam mooy Agnam nga ni Farba moom dafay gêner instant bi kii di Sonko. Farba day jeûner. Lat Diop day jeûner. non ñun mënuñ jeûner Sonko. Farba day jeûner. arrête bàyyi nga wax ñun mënuñ jeûner Sonko. ñoom kan la ñuy jeûner Lat Diop adversaire Sonko. Lat Diop ñoom kan la ñuy kan mooy seen adversaire. c'est le président de la République du Sénégal la ñuy waxat. gis nga tey le président de la République du Sénégal ñoom dañ koy mettre mal à l'aise. kan mooy mettre mal à l'aise. président Diomaye. son premier ministre dafay mettre mal à l'aise. parce que tey moom dafa bëgg a ñëw pour liggéey réew mi. réew mi dañ ko war a liggéey parce que boo xoolee lu boobu dafa taxaw. mais tey réew mi pour nga boo bëggee liggéey réew mi ñu ñëw di lay indil ay jàpp diw jàppal diw toppal diw annoncé woon defoon sa publicité sa film. nga xam ne bu ñëwee. mais est-ce que loolu film bi épisode yi 1 ba 50 yëpp nii nga koy tegee. est-ce que loolu am na loo xam ne bu ñëwee dara duñu ci benn. est-ce que le remake parce que en 2012 ba Macky Sall ñëwee yegg au pouvoir. ñu fa ñëw rek songu kër yi. attaqué ñi nga xam mooy ay Karim Wade ak ñooy Khalifa Sall ñeneen est-ce que loolu la ñuy dundaat jamono ji. répétition la. non est-ce que yéen kon démb kon li ngeen doon def ni ñu doon leen defaat tey rek. c'est pas la même chose amul loo xam dañ ko def ni. c'est pas la même chose c'est pas la même chose. parce que tey boo ñëwee sur le cas de Karim Wade soo ñëwee sur le cas de Karim Wade dafa occupé un poste
ci gouvernement wu papam 3 postes. waaw c'est pas la même chose avec le cas de non attends mais réew dafa am nu muy doxee saa yi defal nànk réew dafa am nu muy doxee allez-y Farba Ngom bul ne occupé wul benn poste Farba Ngom li mu occupé woon moo raw premier ministre il est tout le monde sait que Farba Ngom c'était l'élément le plus puissant sous Macky Sall Farba Ngom moo taxaw télé ñëpp di ko dégg mu ne man jël naa Thierno Alassane Sall jël na moo taxawaat mu ne Mimi Touré jël naa jox la Farba Ngom déjà moom ci boppam condamné na boppam avant dara kon su ma déggee wax maanaam Farba Ngom neexul layal. non mënoo ko layal parce que moom moo taxaw ne man jël naa moom moo ko wax en personne taxaw ne jël naa. xam nga tey ñëw diw jël na xam nga tey diw jox naa ko mais léegi nag ki taxaw ne man jël naa dana justifié. xam nga tey ba pare amul benn violation bu am ci levée immunité. waaw man loolu parlementaire Farba Ngom. parce que yéen lépp ci yoon la jaar. est-ce que tey jii Pape Tofène jàppoo ni. ci pays normal. nit fekkee dafa justice da ko soxla. war na mën a dem wuyu ji en toute tranquillité parce que loolu c'est normal. non quel que soit alpha. muy yëkkati nañ immunité parlementaire am dina wuyu ji. mais pourquoi booy comme yi nga xam ne nii. loolu nii ñi fi nekkoon loolu lañ doon def. comme ñoom buñ la woowee nga dem def sa live yuuxu gauche yuuxu droite wàllu. mais loolu dina dem wuyu ji. mais loolu commencé nañu ko gis de parce que booy aañam mi gis nañu génn nañu massivement commencé taal ay pneu tout ça. non taaluñu pneu dañoo dem soutenir seen leader. mais am nañ ci droit. est-ce que taal ay pneu barre circulation bi loolu. non ban mais Farba fan lay wuyu aañam lay wuyu ji wala. fii lay wuyu si Dakar. mais nañ seetaan ba xool ndax dina ñëw wala du ñëw Farba dina ñëw wuyu si lan moo koy tere wuyu. non day ñëw sax. Farba parce que Farba amul lu ko mën a tere ñëw bu ñu wuyu ji lu koy jëli. non xam nga tey boo xoolee. il est obligé de venir répondre. gis nga tey boo xoolee gars yi ci opposition bi ñëwuñu pour yàq déstabiliser réew mi. dañuy xool luy doxal réew mi ñu koy def. ñu duñu taal duñu yàq parce que lépp loo fi taal sa bopp nga ko taalal tey boo xoolee dëkk bi di ko gën a bloqué nii liñ fi yàqoon na rek avant ñuy accéder au pouvoir liñ fi yàqoon avant ñuy accéder au pouvoir moo bloqué lépp ak seen wax yu rëy yi fi waxoon avant ñuy accéder au pouvoir moo bloqué lépp. alors Ousseynou tout à l'heure dégg nga nee na yéen a nekkoon di taal parce que Ousmane Sonko woo nañ koy fi en 2021. ci loo xamante ne c'est une question privée. mu commencé génn def ay live di woote gars di taal di def yooyu noonu est-ce que du tey li ngeen doon bañ démb ngeen bëgg teg koo xamante ni tey moom la ñuy wax Farba Ngom. waaw Ousmane Sonko nag dafa taal moo doon wootee violence loolu ku ko wax c'est parce que tu es malhonnête ou bien yow Ousmane Sonko la personne de Ousmane Sonko moo la neexoon Ousmane Sonko en 2017 la créé Pastef. 2017 mu commencé fësal. Ousmane Sonko 2017 la njëkk a dem élection doon député par plus fort reste Ousmane Sonko musul def débat boo xam ne c'est hors sujet moo fi indi débat d'idée. di teg livre solution wala ne Sénégal lii mooy problème am di teg ay idée di ko développer Ousmane Sonko bi mu demee ba mu touché nag intégrité am touché sensibilité am dugg ci vie privée am Ousmane Sonko foofu la taxaw aux ses militants et sympathisants ñu sonal ko Ousmane Sonko musta wàcc ci tali dañ koo sonal bés ko xanaa muus sax boo ko dàqee ba sës ci miir bi mu taxaw riposte mais nit koo dàq ba sës APR violence lu bon lu salte APR ñoo ko fi indi ci politique te loolu ñu ngi ko hérité ci PDS dafa amoon les calons bleus APR ñëw en 2012 créer les marrons de feu. mais man dafa am loo xamante ni Pape dama koy xawal nag gis. parce que dafa mel na li ñu naan jubal dafa mel na mi ngi jaar yoon pour l'instant su ma gisee ñi nga xamante ni ñoo ànd ak Farba génn nañ dañu def seen ay manifestations def seen ay marches mais dañ leen ko bàyyil te loolu ay temps gis ñu ko woon est-ce que jàpp nga ni loolu boo ko tamit changement. jeune la Diop bi woote woon nañ fi doxu ñaxtu. kenn autorisé wu leen ko fii ñaata nit ñoo fi woote ay doxu ñaxtu kenn autorisé wu leen ko. benn enseignant bi ñu gaañ la dernière fois ci benn village fii nii ay naataangoom woote woon nañ fi benn doxu ñaxtu kenn autorisé wu leen ko. fii doxu ñaxtu yi ñu fi woote woon yëpp kenn autorisé wu ko. mais beneen bi moom utilisé nañ ko. beneen bi mooy tey boo xoolee tey bu ñu nee Ousmane Sonko débat d'idées lay woote Ousmane Sonko ban débat d'idées la mës a woote Ousmane Sonko day toog def live am Facebook wala def live am ci benn site internet. blancé wax ay waxam. non loolu après kenn ko mës a posé question. di ko journaliste yëpp xeexee. kenn du ko xeex. kenn mësu ko posé question. waaw même ma ñëw man soo yaa dama lay déglu. parce que li ñuy wax nit ñi dañ ci war a jëlee dara du am njëriñ. dëgg la nag ay ndaw la ñu fait de la politique mais aussi dañu war a wane le bon exemple. waaw benn bon exemple aussi. tey boo xoolee tey yow say live rek ngay def kenn du la posé question kenn du la répliquer kenn du la relancer pour nga wax non yow yaay ñëw.
laal fii laal fee wax li la arrangé yow ak ni ñu ko sentir après nga couper sa live jeex na mu benn journaliste du la poser question pour man loolu débat d'idée mooy nga ñëw nga débattre ak une personne mu poser la question nga wax say wax ñu répondre relancer la te xam naa ne tey jour bu defoon loolu dinañ ko juumloo. mais daa fay ak Walfadjri est-ce que waaw def foofu ak Walfadjri gis naa Ousmane Sonko bi ko barricadé lan la def ak Walfadjri Casamance lan la def ak première sortie bi mu njëkk a def. kan moo ko barricadé Casamance moom moo dem barricadé foofu boo moom non barricadé wu boppam pour man sax le débat n'est pas là-bas. pour man débat bi du Ousmane Sonko du lii. parce que yow li ma déggee sa wax mooy yow da nga jàpp ne Ousmane Sonko daal instant moo fi nekk di instrumentaliser justice bi Ousmane Sonko instant moo fi nekk di xool ko neex mu boole la gars yi jàpp la. mais Ousmane Sonko laa fi gis. Ousmane Sonko bu fi ñëpp gis aussi pour man moom moo fi am te mooy la pure réalité que ñu accepté ko c'est la réalité que ñu bañ ko c'est la réalité gis nga tey ñun il faut aussi ñun accepter benn affaire ñun ñu xam ne ñun réew bi suñu réew la politiciens yi dañuy romb suba beneen politicien ñëwaat tey. dëgg la tey boo xoolee Abdoulaye Wade dem na Macky ñëw Macky dem na Diomaye ñëw Diomaye day dem suba ak équipe am grand suba keneen mooy ñëw. loolu noonu yëpp lu mat a bàyyi xel la nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp parce que tey aussi bu ñu bëggee ñun ñu doxal réew mi il faut aussi ñu changer suñu façon de faire la politique. suñu façon de faire la politique dafa salte mooy ñun nan la ñuy defee politique su ma la xamalee lu bon su ma la xamalul lu bon ma sosal la wala ma inventé la te loolu baaxul tey lii ñuy gis ni yëpp defoon nañ ñu bande annonce bi keroog defaloon nañ ñu bande annonce bi il y a de cela une année ou 2 ou 3 ans donc tey dañu ñëw rek dañu tegal film bi. waaw mais est-ce que jàppoon ne ñoom seen ligne seen projet la ñuy topp parce que projet bi dañuy. projet amul projet moo amul fii projet amul livre solution amul. kon li ñuy teg 2050 bii lan la moom. 2000 ban. Sénégal léegi kan moo leen ne sax ñoom dinañ seen benn mandat bi sax ku leen wax du ci la ñuy yem bay wax ay 2050. waaw mais horizon la ñu wax. horizon boobu moo amul fii nit ñi dañoo tallu sax ay 2050 xam nga fii Sénégal lan lañ xam on vit au jour le jour ci foofu lañ toll on vit au jour le jour lan moo vit 2050 2050 ñun 2050 xanaa suñuy sët ñoo koy fekkee. est-ce que suñu doom sax duñu fekkee 2050 xanaa suñu sët koy fekkee. est-ce que yéen commencé wu leen juum parce que gis na ne présidentielle yi Sonko wane na boppam législative yi aussi wane na boppam. est-ce que yéen c'est pourquoi dañu war a respecter. comme gis nga ñoo nañ présidentielle ñu jox leen 54%. ñu ñëw législative ñu jox leen plus de 130 députés. donc ñoom lan moo leen dese sénégalais dañoo wàccoo ak ñoom population bi dañoo wàccoo ak ñoom xam nga lan moo leen dese ñoom liggéey réew mi avion bi dafa war a décoller fi mu toll nii mais avion fa mu toll ba tey la ne kérosène bi ñu war a sol si avion bi sax amu fi kañ la Sénégal di décoller ak lan moo koy décoller loo. alors aussi yéen est-ce que jàpp leen da ngeen nekk instant bi di def yoo xamante ni réew mi taloogu ko parce que réew mi nit ñi xiif nañu nit ñi mar nañu ñi ngi tal yeneen ak yeneen ba ci sax temps yi passé tamit si ay erreur rek ngeen dëkk ndax boo xoolee Jakarta maa ni commencé woon nañ fi ñaxtu fan yi si décision bi ngeen jëloon avant loolu attaqué woon ngeen ñi ngeen xamante ne marchand ambulant yi mu mel na yéen seen nguur gi dafa xaw am tuuti manque de cohérence ci li may gis. waaw d'accord xam nga loolu boo ko bëggee gis c'est juste que des fois il faut ñuy retourner en arrière tuuti da ngay xool Pastef ban dëkk ban état la hérité fi ñu jugee Sénégal bi ñu jugee on a hérité benn état boo xam ne presque mën naa ne endetté jusqu'au cou Macky Sall nous a laissé à 13 000 milliards de dettes. 13 000 milliards. waaw port bi mu fi bàyyi fii Sénégal yaa ngi dégg. Diomaye wax na ko état en ruine la fi fekk Ousmane Sonko wax na ko tey réew mënoo ko xëy defar ci 9 mois wala 1 an tey xanaa yow sa kër sax boo koy tabax mais da ngay fondement des fois foog nga yàq da ngay toj yàq am lu mel. est-ce que sénégalais am nañu patience. mais patience boobu il faut ñu am ko parce que même bu ñu ko am. sénégalais mu ñu am patience boobu parce que liñ leen jaay la. non attends amul. sénégalais mu ñu am patience boobu parce que ñoom ñoo leen ko jaay. liñ leen jaay ñu ko gëm. ñoom ñoo leen jaay loolu. ñoom ñoo leen jaay que si on accède au pouvoir 2 mois après le Sénégal sera comme. non musuñu wax loolu. ça sera développé. non Ousmane Sonko musul wax la Ousmane Sonko li mu mës a wax lenn kese la. lan la mës a wax. mooy. Sénégal bés bu ngeen ñu dénkee Sénégal. lépp loo xam ne Sénégal la ko moom danañ ko jaarale ci yoon. danañ ko delloowaat Sénégal mu am transparence
lépp am équité. lépp loo xam ne alalu Sénégal la ñu war ko séddale Massamba ak Mademba ci yem. dëkk boo xam ne dañ amatul bii Sénégalais il est justiciable kii du justiciable intouchable dootu fi am comme tey li ngeen di bañal. mais yéen am ngeen ay intouchable am ngeen ay intouchable am ngeen des gens intouchables ay moromam parce que yéen boo xoolee Covid-19 bi ay rapport génn na ñëpp xam nañ ko. rapport yooyu yëpp lay topp lépp kuñ ci oo ak kuñ ci topp. da ngay déglu kon par benn ngeen di def nii. loolu question par benn. xam nga dafa am état intouchable. xam nga moo tax dañoo am des gens ministre mënoo ko topp juste par la voie de la justice. moo tax ñu créé haute cour de justice. dafa am ñoo xam ne état mënu leen woon. cour de justice da nga yaakaar ne day doog a. am ñoom ne état ñu ngi koy doog a teg ci assemblée bu bees bii organiser ko. mais ñaata assemblée ñoo fi mës a am te chaque assemblée. waaw cour de justice. waaw mais Macky Sall comme Macky Sall da ngeen bëgg a ñëw dox xelu Sénégalais rek il protège ses gars képp koo xam ne luubal nga ci kiyam mu dëgg teg coocam bàyyi ko ci biir Sonko dafa ñëw ne Sénégal dañ ci alalu Sénégal ko moom képp koo xam ne defoo la war a def dañuy taxaw yoon atte la ñu tranché Farba Ngom bu fekkee deful dara mais bu subaa dañ koy atte libéré ko. Ousmane Sonko nekkul derrière la justice. Ousmane Sonko dafa bàyyi justice dafa moom wax na tey ñëpp xam ne lu amul loolu Macky Sall li mu wax ne justice bu la soxlaa su ma ko nee waxal dafa war a wax su ma ko nee defal dafa war a def loolu kon waxu lan la mais déedéet dafa su ne ko waxal Ousmane Sonko dafa mel ni équipe football dafa am coach joueur bi c'est un professionnel Messi ñëpp xam nañ ne bu taxawee stade ñëpp moom la ñuy seetaan mooy star bi mais coach bi moo naan ko fi ngay taxaw ni ngay joué ba koy def non si déedéet an kay coach bi mooy classé parce que àdduna gis nga dañ koy organiser état du kër du koñ du ay jotaay état luñ organiser la Ousmane Sonko c'est le chef du gouvernement munoo ko bañal kenn bañalu ko dañu ko nangul pour ministre lu muy def mais Ousmane Sonko lañ koy dossier Ousmane Sonko ko yóbbu si jamono mais gis nga tey le mot politique bi mu dugal que mu ne le ministre de la justice autorité politique la donc ko bëgg a weddi mais lan moo ko def autorité politique. lan moo ko def autorité politique. loolu laa le ministre de la justice lan la nekk di doon politique du gouvernement non. mais moom dañ ko jël ndax xam-xamam. waaw moom lañ ko jël pour mu doxal justice. effectivement lu ñu waxoon bu ñu ñëwee rupture day am ci justice. moo tax am na tey yow boo taxawee nga ne tey kii bu waxee maa ko naan jàppal maa ko naan bàyyi beneen bi mooy yéen da ngeen am des gens intouchables yoo xam ne ñu ngi seen biir lu leen neex la ñuy wax te kenn du leen laal. kan la bëri na fi. non waxal kan bëri nañ fi. non intouchable am nañ fi. Sénégal amatul intouchable fii la fi Diomaye nommé récemment la dame là. Awa. gars yi lan lañ ci génn wax. ñëpp di attaqué Diomaye directement. di ko attaqué il a fallu que Sonko génn wax tempérer les affaires. est-ce que tamit nit foofu noonu du loolu nangul foofu noonu booy parce que ay militants lañ sax ñoo wax parce que xam nga la il faut pas confondre Diomaye ex-secrétaire général du parti Pastef et Bassirou Diomaye qui est le président du Sénégal xam nga Sénégal dafa am na Pastef nag mu ñëwee ci même actuellement mu ñëwee ci membre Pastef lu ñëwee ci nguur boobu tax ñu PDS ñëwee ci actuellement moom dafa nekk le président de tous les Sénégalais. effectivement mais ba tey parti Pastef moo ko amale au pouvoir. kenn weddi du Sénégal moo ko ñëw indi au pouvoir mais par le pied des partis Pastef la ñu. mais ban réew la jiite. du Sénégal la jiite. bien sûr Sénégal Diomaye da koo moom. non moomu ko. Sonko da koo moom. mais Macky Sall da koo moom keneen ak keneen da koo moom. Sénégal ñu ñëpp ko bokkoo. ku nekk dafa am loo ci am. mais loolu ku nekk dafa am loo ci am mais ñoom ñoo yor actuellement sécurité bépp Sénégalais buy dox ci kaw Sénégal. effectivement beneen bi mooy ñoom dañ leen jox 54%. deuxièmement ñu ñoo xam ne jox leen assemblée nationale. actuellement li ñu leen di xaaree mooy leen. nañ décoller avion bi. avion bi décoller na bu yàgg. avion bi kérosène bu ñu ci war a def sax amu ci. décoller na bu yàgg parce que tey bu ñu ñëwee ñu ne le Sénégal en ruine. Sénégal bu ruiné ñan ñoo ko ruiné. Macky Sall kan moo fi ñëw fekk par exemple man dëbb laa ubbi sama cantine ñan ñoo ko taal wala ñan ñoo woote ñu taal ko. déedéet Macky Sall ko taal bi ñan ñoo woote nañ ko yàq. Macky Sall ko yàq leneen ak leneen. Macky Sall ko yàq yëpp parce que bu leen a yàq mënoo leen a yàq ba pare bëgg a ñëw. waaw daaneel foofu bëgg a ñëw ne lépp day nooy déedéet ñun xamoon nañ ne lii nii yëpp dinañu arrivé parce que boo xoolee ni li ñu yàq dafa bëri te yéen a woote woon yàq gu yëpp yéen a ko woote woon yéen a ko mën te tey yéen a ngi ñuy jël ngeen ne ay détenus politique ay gars yi des ay patriotes des patriotes ñu ne dañoo xeex pour Sénégal am indépendance am wala pour Sénégal tegu ci ay raay ñu bàyyi ñu génn ministre bi génne la dernière fois des millions jox leen ko pour ñu séddoo loolu pour la fan lañ ko teg le ministre ñu séddoo ko léegi ñu séddoo kan moo leen jox non le ministre joxu leen ñu séddoo kon xaalis fan la jógee xaalis bi fan la jógee pour aider kii ko ba bañ a def ciblé ay détenus yoo xam ne
ñii dañoo génn ak ay blessures yu méttee métti ànd ak ay feebar parce que nag ils étaient torturés dans les prisons. ay boo yoo xam ne dañ may ba am ñoom dañoo yàq sax seeni sexe am ñoo xam ne ñu ngi am ay séquelles feebar. mais yow loolu da ngaa gis yow da ngaa gis jeune bu ñuy benn détenu politique boo xam dañ ko bàyyi ñu ne dañoo yàq sexe wala dafa blessé wala di mën a gis du lépp nga mën a gis mais dama toog ak ay détenu di waxtaan ak ñoom ñoo bokkoon nekk seen rëbës. ñii bokk yow est-ce que yow bokkoo ci gars yi ba ñu leen di jàpp yow nekkoon da ngaa dawoon làqatu ji yow. non man yàlla comme c'est un responsable ñu daw làqatu ji. non ñi daw làqatu parce que tey boo taalee c'est normal ñu. ku fi yàqal alalu jàmbur ku fi yàq alalu jàmbur rek lañ jàpp. fekk ñu la sa kër ñu jàpp. waaw mais ñi dee c'est normal keneen ak keneen fekk alal rek ngay wax mais ñi rey bu ñu toogoon fi ñu war a toog yéen fi ñu war a yem kenn du leen rey. déedéet ñenn ñoo leen rey. ba tey génnewuñu benn rapport bi nga xam ne policier moo leen rey. Ousseynou may la ma tuuti parce que tamit li ngeen di wax am na solo mais tey jii dañuy ñëw waxtaan ci kaawu Farba ndax jamono jii nii ñu ngi gis ñi nga xamante ni ñooy yenn ci chroniqueurs yi foofu ñu dugg ci. yenn ci chroniqueurs yenn journalistes yi ñu ngi génn ñii lañ di farfarloo ci benn côté suñ ni ñu ko mën a waxee. ñeneen ñi nee nañu affaire ethnie la. est-ce que yow jàpp nga ni en tant que journaliste wala chroniqueur wala koo xam ne sax pop si sénégalais nga rek war nga génn ni xeex bi xeexu ethniciste la maanaam Sonko dafa singali ñi nga xam mooy alpulaar yi. waaw xam nga APR ñu mel ni ñoom mosuñu am argument Ousmane Sonko loolu lañ ko commencé woon wax bi muy débuté. terroriste la. Ibaadu la. mais Ibaadu du seen ak du nit Ibaadu du jullit. est-ce que c'est interdit d'être Ibaadu. non. léegi jóge nañ ci Ibaadu Ousmane Sonko lan lañ koy wax rebelle la. fuñ mujj jékki-jékki Ousmane Sonko gëmul sëriñ si amul sëriñ léegi pare nañ foofu yëpp Ousmane Sonko jël na muur bi téyewaat lépp léegi ñu ne léegi Ousmane Sonko dafa contre xeet bi dafa contre nangam. dafa xeet alpulaar mais naka la mën a xeebee alpulaar yi Ousmane Sonko xool ñu ko wër Diomaye est-ce que xam nga ne premier décret yi yim ñu ko nommé ñan la. waaw secrétaire général bu présidence dafa Macky Sall bàyyi moom la fa Omar Samba Ba lan la. alpulaar du alpulaar. tudd moom mooy décret bi njëkk a nommé bu Diomaye njëkk a xaaj. maanaam moom lañ njëkk. Omar Samba Ba ba mu ci tegee cabinet xam nga kan lañ njëkk a nommé Ousseynou Ly Mary Teuw Niane. Mary Teuw Niane lan la alpulaar la. ba mu ci paree kan la jëlaat Ousseynou Ly citizen lan la du alpulaar. Hannibal Samba Djim lan la. loolu ay wax yu yàqu la. non dama lay wax déglu rek ma àggale Hannibal Samba Djim lan la. du alpulaar. Ben Taleb Sow lan la du alpulaar. et tant d'autres El Malick Ndiaye mi nekk président de l'Assemblée nationale la Jolof Jolof wala du alpulaar la waaye léegi nag. comment mais kon yow discours yooyu ay discours. non xam nga discours wax nga la populiste xam nga loolu la manque d'argument ak jéem a diaboliser parce que benn moment Sénégal jéem nañ diaboliser Ousmane Sonko ba sonn ak sëriñ si tey ñu ngi doon xaar ñoom joxal ñu daan def ci sëriñ si Ousmane Sonko baaxul dem mais sëriñ si gis nañ xam ne dañ leen indiwoon en erreur si jamono yële passé sëriñ si toog tamit jël seen garde bañ benn politicien ñëw di leen jaxase Ousmane Sonko di leen gëm loolu amul léegi ñu indi affaire ethniciste mais Sénégal fii lan mooy ay tukulóor ay séeréer. man sama laa damay am jabaru tukulóor laa. est-ce que Sonko est-ce que jiitewul loolu parce que tamit ñu ngi fàttaliku ay temps taxawoon na fi jàkkaarloog ki nga xam mooy Farba Ngom wax ko lu mel noonu naan ko géwal nga da nga war a dem lu ne wax na ko. aussi non ba sax taxaw na foo xam ne jàkkaarloon ni Macky Sall dafa am problème ak ñi nga xam ne waa Casamance surtout Joola yi loolu aussi du Sonko. est-ce que jiitewu ko xam nga Ousmane Sonko bi muy wax loolu. na Macky Sall dafa am problème ak Joola yi. boobu Macky Sall dafa jàpp dafa Casamance yi si boppam la Macky Sall jàpp sonal leen Guy Marius Sagna gis nga lu mu dajul fi Sénégal ñaata plainte la déposé benn plainte musul am suite gis nga Ousmane Sonko li mu daj. bi mu demee Casamance manifestation bu mës a am Sénégal Casamance des balles réelles lañ doon tirer foofu sous Macky Sall ay balles réelles plus de morts Sénégal Casamance ko am waaw mais sous Macky Sall est-ce que mës nga gis benn enquête bu ñu def ñu ne kii même bu dee sax ñun ñoo leen rey nañ génne ñu ne ñun ñoo leen rey vrai faux le gars de François Mancabou du Casase fekkuñ ko biir këram oo ko yóbbu ko police torturé ko ba mu dee jox waa këram néew. Les deux agents de renseignement ce sont des Casase Fulbert Sambou l'autre keneen ki. François Mancabou. non pas François Mancabou moo jiitu. mais Fulbert Sambou ak l'autre. waaw beneen gars gendarme. beneen gendarme. waaw ils sont pas des Casase kenn moo xam fu ñu aw Suzanne Camara toog na télé mu ne dañ leen a rey ci ñoom la bokk
ay xanaa koo ñoo xam ne ay agent de renseignement. kon Sonko foofu mu doon waxee ak contexte bi bokkul. non c'est pas la même chose parce que Sonko li mu doon wax c'est réel lu visible la luñ gis la. xam nga. alors Pape loolu Pape laa ci relance direct Pape tey jii gis nañu ñi nga xamante ni ku mel ne Abou Diallo mu nekkoon chroniqueur fii si benn télé ku ci mel ne Omar Sow. ñoom ñëpp instant bi doxaluñu leen si kaso bi. lu ko waral mooy dañoo yëkkati ay propos yoo xamante ni dañu jàpp ni affaire ethnicité te loolu dafa mel ne réew mi dañ koy tere. bon ñun loolu premièrement ñun dañ ko war a xeex. parce que loolu fi muy yóbbu suñu réew du fu baax. tey am na koo xam ne Haalpulaar nga am nga jabaru Joola wala jabaru Soose am na koo xam ne séeréer la am nga jabaru Pël Fuuta wala am nga jabaru Haalpulaar donc loolu ñun ñoo ko war a njëkk a xeex mais comme li may wax rek gis nga am na yu bëri yoo xam ne dañu ko annoncé woon dañoo annoncé woon couleur yi kon bu tey bu ñëwee lii yëpp xewaat fi dañuy xam ne lii amoon na fi. tey boo xoolee tey le cas comme li nga wax léegi. Farba Ngom lu ne Sonko yàq na ko fa ci affaire de géwél géer riitikat nga ak dugg na fi génn fi Macky Sall aussi nee nañ ko da nga bañ waa Casamance te Macky Sall lu mu réalisation yu bëri yóbbu na ko Casamance. tey boo xoolee defal na leen foofu ay mu ne loolu def na ko Casamance kon kooku nan la leen di bañee. il a beaucoup fait pour waa Casamance kon mosu leen a bañ xam nga tey boo accédé gul au pouvoir loolu la neex ngay wax da ngay diaboliser ay nit di sosal ay nit di inventer ay nit mais jour boo essayé ba accéder au pouvoir di nga xam les réalités ne sont pas les mêmes gis nga kër boo fa dëggagul da nga yaakaar ne kër gi nooy na mais boo xasee ba dugg ba accéder au pouvoir yor réew du ay caaxaan réew ay waxi kese wala ay sosal nit wala ay tuumaal nit yoru ko. pour man gis nga affaire ethnicisme yooyu nii kii nii nañ ko jël. mais kon Abou Diallo ak Oumar Sow ni ñu leen tegee. non affaire xooxatal la rek parce que ay chroniqueur lañ bu ñu waxee lu la arrangé wul. non mais li ñu wax c'est grave c'est dangereux lañ nekk. non ku wax lu la arrangé ku wax chroniqueur yi ma fi gis yëpp wala journaliste bu wax lu arrangé wul gars yi suba ñu indi. non c'est pas ça c'est pas ça. parce que man moom li ma wax c'est très simple man affaire xeet affaire waaso man mosuma ci bëgg. di ci sori. parce que dafa leen waaw dañoo jaxasoo. Sénégal loolu xam nga Ousseynou saraxu leen. man séeréer la. dëgg la man ak moom peut-être bu ñu xoolee gëstoo yi peut-être am nañ ay mbokk yoo xam ne sax dinañ ko dem ba bokk ji parce que àdduna bi lépp a jaxasoo. dëgg la surtout Sénégal. Sénégal moo jaxasoo da ngay gis man tey suba kii Ousseynou war na mën a am jabaru séeréer. keneen ki war na mën a am jabaru Pël Fuuta kii war na mën a am jabaru. kon propos yooyu daal man je suis pas d'accord et bon kilifa warul di ko wax. nit yi mel ne Moussa Bocar Thiam yenn nit ku màcc aussi wala koo xam ne nii Sénégal jàmm Sénégal ñor na. pour man waroo di ci wax quoi. man alors Ousseynou balaa ñuy tëj rek parce que ñi desee bëriwul kii Farba déglu naa ko ci benn interview xaw ma ci benn conférence de presse mu ni moom bu daanoo ba ci sax mais avocat am wax na ko moom bu daanoo ñu bëri danañ daanu. loolu noonu Farba wax na nga jàngatee kàddu yooyu. mais loolu aveu la il a avoué parce que xam nga nit boo demee ba ne man su ma daanoo dina am ñu daanu ma sànq wax naa la ko sama biir wax nee naa la Farba bànqaas bi la garab bi la mag yi mooy garab bi Farba mooy bànqaas bu mag bi xob yi nag mooy ñoom Pape Malick Ndour ak ñoom Alioune Sall ak ñoom consort bi Mansour Faye consort googu topp ko ñoom Cheikh Omar Anne ñoom waa ji yoroon suñ ci Sirédia xeet googu ñooy xob yi. ñoom Pape Malick Ndour waaw ñoom Pape Malick Ndour xam nga ñoom Lat Diop ñooñu ñooy xob yi Farba mooy. bànqaas mag bi tey Farba boo déggee mu waxee loolu. yow waaw kese la Farba waxee foofu. parce que Farba ci affaire jënd suuf ak jaay suuf la doon dox. benn fii Sénégal ñett ñooy joxe suuf yi. waa impôt domaine. ñan ñoo fa nekkoon. ñoom Sonko ñoo fa woon. kon boobu wax am na ba te mën fa woon est-ce que loolu tamit. ñii daan dina bëri comme yaatu la. ñii daan dina bëri. non ñii daanu non dëgg la ñii daanu dina bëri mais ñii daanu du doon waa Pastef xam nga doon waa Pastef. ba yegg ci. ñëpp xam nañ ne. ba yegg ci moom lu xeetu Macky Sall il n'a jamais été tolérant ci waa Pastef. muy Ousmane Sonko muy Bassirou Diomaye muy Birame Souleye et tant d'autres ñoom Waly Diouf Bodian benn mbir bu ndaw bu Macky Sall amoon ci ñoom ci wàllu luubal ci suufu Sénégal ñoom heure bi konoon dem nañ kaso ci loolu. xam nga tey Pape ñu doon yàgg foofu. waaw non nañ ñëw ci beneen point. dafa am benn affaire boo xam ne dama ko bëgg rek ñu daaneel. waaw nañ ñëw ci beneen takku wàllu. waaw takku wàllu gis nañ ni xam nga bañ lewee immunité Farba Ngom ñenn ñi dañu génn dem ñoom Abdou Mbow consort ñu gis nga xam mooy Amadou Ba dafa toog
ñu ceel aar gars yi nag nee naan foofu Amadou Ba moom yëfu défaillant dëgg la def yëfu jaam parce que dafa mel day fayantoo quoi parce que waa benn bokk yaakaar dañ ko yàggoon a xeex moom léegi am na kii moo tax mu bàyyi leen gars yi dem moom mu toog. non du question de fayantoo sax parce que tey boo xoolee takku wàllu dafa nekk coalition bu bees te tamit nit bu ma ànd woon ak yow ba may xeex du ma ñëw ba tey di ànd ak yow. mais Farba yàgg na koy jàppale beneen bi mooy moom mu ngi jàppale Farba mu ngi koy soutenir. xam nga tey nit ki mën nga ko soutenir te du li nga xam ne da ngay génn ci ay télé di wax wala génn ci ay rajo di wax da ngay am beneen façon boo koy soutenir Amadou Ba actuellement ci logique am la nekk ci stratégie politique am la nekk te bu heure boo xam jotee dina génn wax man loolu rek laa am na ma ci wax aw ma leen. Pape Ousseynou Amadou Ba noonu mu def noonu jàppee woo ko yëfa ku tiit maanaam nu mu toogee ni xujjaaral ni mel na comme ça dafa am lu ne si maanaam dafa mel na ku tiit ku jaxasoo. non mais Amadou Ba il est mort politiquement. ci assemblée dafa mel na am place non Amadou Ba il est mort politiquement Amadou Ba fi mu toog sax du place am parce que Amadou Ba c'est quelqu'un boo xam ne yàlla dimbale na ko si 40 années yi mujj man samay at li ma am man xam naa ne Amadou Ba si privilège état la dund. jóge ENA. temps parti socialiste nekk impôt domaine nekk parti socialiste nekkoon un protégé. mais loolu li ma ko may lépp xam-xamam la. non nangul nañ ko ko déglu ma nangul nañ ko ko. donc Amadou Ba ànd naag Tanor Dieng ba 97 Amadou Ba dem na élection Parcelles Assainies 97 boobu mu ngi nekkoon PS ànd ak nekk poulain wu Tanor Dieng jóge fa en 2000 Ablaye Wade ñëw mu ànd ak Ablaye Wade moom c'est un larbin. Larbin. waaw Amadou Ba. loolu la dañuy wax ëpp na de. non dëgg la kay moom politiquement. yéen nag yéen day jaamu soxlaam. yéen booy passé nag lii ngeen def. Amadou Ba day jaamu soxlaam boo yee ko tër ñaari boo yee ko tër. xam-xamam moo ko ñaari booy. mais ñaari booy instant yii moom lañ soxla. day ñëw ñoom bu ñu sañoon moom la ñuy indi pour décanter la situation actuellement yéen boo leen sañ. Amadou Ba mooy ñëw décanter les la parce que Amadou Ba c'est un homme d'état xam na luy doxal état mais tey boo xoolee yéen boo xoolee tey Sénégal fi ñu toll ci homme d'état nanguwul ni Amadou Ba il est mort politiquement loolu Amadou Ba fi mu jógee moo nekkoon le candidat de l'APR non yow nga doon candidat APR def la seen candidat Amadou Ba ci biir candidature boobu 15 APR génn nañ parce que kenn nangulu ko moom bi biir parti bu mu bokkoon kenn nangulu ko contrairement tey ñun on avait notre candidat c'est Bassirou Diomaye Faye ba Ousmane Sonko choisir ne Diomaye c'est le candidat des patriotes. léegi may ko mu toon ci loolu Pape. bon loolu li ma ci wax leen la rek parce que tey bu ñu nekkee ci benn point bi yaakaar naa duñ ci jógee. te vu que am nañ yeneen point yu war a def yu wax ne war a waxtaanee est-ce que duñu jàll ci yeneen point beneen point bi moom mooy jëm ci li nga xamante ni mooy réew mi ndax tamit politique baax na def ay arrestation def ay xoolaat yenn justice ak tout ça parce que jubal dafa baax ndax réew mi loolu da ci am solo waaye tamit sénégalais yi pour nga diriger leen dafa am loo xam da nga ko waxoon mooy bu ma ñëwee du ma sax laaj temps de grâce damay ñëw rek jublu ci yëf yi Sénégal commencé dox te gis nañ instant bi xiif bi mi ngi gën a bëri prix yi ñi ngi gën a cher ndaw ñi ñi ngi jaxasoo réew mi dara amul fi lépp taxaw na ba ci secteur jàng bi ba laal secteur construction maanaam BTP lépp taxaw alors kañ ngeen di commencé nag jublu ci li nga xamante ni moom mooy solo si li Sénégalais yi di xaar muy wàññi ceeb beeg waayu dund ba nga xam ku ne dina mën a toog dund à l'aise si dëkk bi ñu bokk muy Sénégal. dëgg la xam nga Sénégal nag lan moo fi nekk. neex nga ma moom garaawul dama lay waxal sa baax neexoo ma lépp dama ci xëpp suuf. yéen lan ngeen di foog xam nga Elimane Lam 9 mois la ngeen di foog non defal nag barki démb toog na. xamal Sénégalais ne taxe yi leen doon teg ci diwlin bi su Macky Sall il paye 5 milliards pour dédouaner kon dana bu ñu indi bateau d'huile. léegi xam ñaat la ñuy fay. 3 milliards. kon xam nga ne ñooñu allégé nañ seen million ñoom. mais ñun Sénégalais yëguñu lool. waaw mais xam nga Sénégalais yi li tax Sénégalais yëguñ ko. waaw kooku dafa des ci corps de contrôle yi état mu ngi def li ko war xëy na li ñu war a suivre moo des parce que dafa am ay corps de contrôle ñoo war a wàcc sur le terrain. di contrôler les commerçants détaillants. parce que prix en gros bi ñuy génnee ñoom dañ koy jëndee prix en gros war ko jaay prix normal prix bi nga xam ne c'est fixé par l'état. mais xam nga jaaykat détaillé parfois si koñ yi ñoom ñooy jël seeni prix di def lu leen neex ba pare askan bi aussi ñoo war a jàppale seen bopp parce que man un Sénégalais su ma waree jënd gaz ñu ne gaz kan mu ngi jar 1000 francs mais boutique bi moom su koñ bi yokku na gaz bi 1500 1200 mais man su ma ñëwee di jënd
ëllëg ma ne ko non du ma ko jëndee lii laa ko jëndee parce que lu yomb kon population dama war non population ñoo war a collaborer avec l'État parce que sénégalais ñun suñ bopp man mën naa ko garaawul sama yoon newul ci keneen parfois aussi il faut que ñun ñuy jàppale parce que état aussi mënut a wàcc ci suuf ku ne sénégalais bu ne mu fekk la fi nga toog defal la wala wax la mais état day teg ay conditions tegal leen ko yéen ngeen dox ci yéen askan bi population bi te man dama bëgg Sénégal tey jii nii. mais est-ce que yéen am ngeen solution parce que tamit. solution ni ngeen fi livre projet solution tout ça actuellement ñu ngi xaar solution xam nga Sénégal lan la manqué woon. mooy li ñu am Sénégal moom depuis Blaise Diagne ba tey Sénégal a toujours eu des intellectuels xam nga ko. bi ngay nekk xale su Wade wala su Diouf bu ñu la daan présenter un ministre wala dara dañ naan la il est sorti de Sorbonne wala Université Washington wala nangam études yi la am xam-xam bi la am loolu moom yaa ngi ko dégg Sénégal. mais xam nga Sénégal loolu la mës a manqué. te moo mës a manqué Afrique. c'était pas des intellectuels des cadres. mais des gens intègres. jub mooy li ñu indi. loolu la ñu le panafricanisme des vrais patriotes. ñoo xam ne tey seen réew da leen gënal seen bopp ñoo xam ne tey buñ toogee parce que management soxlawul xam-xam bu bëri sa waay management xam nga la soxla jub d'abord jub moo ëpp njëriñ jub. parce que am na yéen a ngi jubal parce que kii mel na Cheikh Tidiane Dièye affaire ONAS bi ku ci mel na Jean Michel. ci wàllu mais ñooñu ñëpp. ci wàllu ASER bi. mooy électrification bi mais Jean Michel. problème est-ce que yéen a ngi jubal parce que aussi loolu dafa yomb wax problème mu ASER bi c'est rek la Jean Michel taxaw na génn ay ses mais non dafa mel ne Sonko moo taxaw défendre ko mais li nga xamante ni moom mooy justice ba léegi waroon na ci yàbbi tamit. xam nga justice bu woo nit day fekk mu yor ay dossiers yu mu ko wooyee. wala bu yoree dossier aussi buñ ko jëlee dara mu xool. bu xoolee xam ne lii lu jar a woo la mu woo ci nit mais justice tey bu gisee lii xam ne ñii kii nii li ñu fi teg nii teguñ fenn nit ki indi ay argument te aussi am na loo xam ne soxlawul justice mën ko siiwal tey ñaata nit ñoo fi Ousmane Sonko am na fi ay période yoo xam ne wuyu ji na justice te nit mosu koo xam nga loolu. Ousmane Sonko dem na fi dig dem répondre fa ay convocation yu Sénégal nit ay yéen nit yóbbul am na fii bëri na fi ñoo xam ne justice oo na leen ñu dem ba ñëw te Massamba xamul ma dem ma xamul. waaw alors Pape. yéen moom ba ngeen fi nekkee 12 ans yi moom sénégalais yëpp indi ngeen fi BRT indi ngeen fi lu bëri pour sénégalais yi. alors ñii nga xam ne ñoo leen fi wut. muy Pastef. tey jàpp nga ne ni ñuy doxalee réew mi yaakaar nga solution dina am wala après Sénégal daan mën génn si guute gi ne. bon li may wax la rek te dinaa ko wax du ñoom ñooy génnee Sénégal ci guuta ñoom ñoo dugal Sénégal ci guuta mais duñu génnee Sénégalais ci guuta parce que nan lañ dugalee Sénégalais ci guuta parce que boo xoolee Sénégal li fi jaxasoo yëpp ñoom ñoo ko jaxasee parce que ñoom ñoo taal ñoom ñoo yàq ñoom ñoo kii ñu ñëw accéder au pouvoir di dàq ay nit ci ay direction ci ñu leen neex. mais foofu est-ce que du yoon tamit yéen. loolu xam nga tamit da ngeen di jël fu la neexee dugal ko fu la neex. non nit kii buñ ko jëlee dugal. mais ñoom ñu ngi jël ay nit di dugal yaama neex. parce que ñu ngi def loolu nii. mais ay chargé de mission yi ñuy def nii ci fan lañ ko teg. chargé de mission moom. xam nga lu yàgg la ci genre maye xaalis rek. ok ñoom ñu ngi koy def. ñoom ñu ngi ci direction yi ñu ngi rocc ay nit di dugal seeni nit est-ce que loolu day tax Sénégal dem. loolu taxul Sénégal dem. loolu gisuma fa jubbanti kon loolu yaa ngi gën a dëngal beneen bi mooy tey Sénégal soxlawuñu ay dàq ak ay jël ay nit pour man nit boo fa fekkee mu fay liggéey pendant des années. bàyyi ko fa mu continuer liggéey bu amul li nga koy soxlaa foofu bu fa nekkul nga jël ko affecté ko fi mu nekk mais dàqaate lañ war a baax beneen bi mooy tey boo xoolee d'accord naa sax li ñu wax ci Jakarta maan yi. mooy que bon. ñoom ñëpp ñu wuti ay kayit. waaw dañu war a je suis tout à fait en phase. mais tey boo xoolee tey Jakarta maan yi am na ñoo xam ne kayitu juddu sax amuñu ko extrait de naissance wala acte de naissance sax amuñu ko. waaw mais loolu est-ce que du tamit loo xam dafa baax. parce que réew mi tamit il faut ñu teg lépp ci norme. il faut que ñu teg lépp ci yoon. nit waroo yor loo xam ne day daw ci tëli nga war a mën a mbëkk nit mu am assurance war ko mën a jël. defoo ko yow mi koy dawal nga war a accidenté. waaw. assurance ñëw am lu mu la jàppalee amoo ko mais tey dama la ne bu loolu amee dinañ yokk taux de chômage bi. parce que instant taux de chômage bi dafa yokk fi mu toll nii. mais dinañ ko gën a yokk nan lañ koy gën a yokkee parce que tey am na boo yoo xam ne amuñu extrait de naissance pour mën a am sax carte d'identité pour mën a dem déposer ji am permis de conduire xam nga te kon yaa ngi yokk taux de chômage bi. beneen bi mooy ñu ngi ne dañuy jël ay jeunes yóbbu leen
Qatar pour ñu liggéey ñoom la ñu loolu xanaa boo ko ci solution li ñu waxoon kenn dootuñu jéggaane ci dara extérieur lépp suñu biir lañ koy amee tey bu ñu naree jël boo jël suñuy jeune di leen expatrier di leen yóbbu Qatar pour ñu liggéey foofu ci ban fin. mais loolu loolu am na parce que loolu boo ko gisee xam nga ni loolu état entre état yooyu dañ yàgg na ci am. entre état. da ngay déglu. gis nga tey nit ki boo leen jaayee loo xamante ne nii lépp sa biir dëkk nga ko yemale. kon waroo jéggaani ji dara réewu jàmm. pour man dëkk bi lépp a cher lépp a taxaw dara doxul bu ñu tëgg rek neexee yàlla nañ xam ne dara doxul ci réew. dara doxul. lépp a bloqué lépp a taxaw. lépp ba taxaw comme lan moo bloqué. mais yow en personne. parce que man moom gis naa ñu doon liggéey ba léegi ñu ngi fay daa mel ne ñu doon toog muy dox seen ay mbir ñoo taxaw mais. ñeneen nañ bàyyi toog muy dox lan mooy toog muy dox. non ñun ñëpp dañuy liggéey am suñu métier di ko liggéey. non maanaam toog muy dox. daa mel ne amatul quoi gis nga tey. yéen loolu moo leen déranger. boo ñëwee wër amoo benn slogan boo génnee. da ngay génnee amoo benn slogan foo jafoon da ngay créer sa benn slogan teg. muy toog muy dox. fii kan lan mooy toog muy dox tey bu fekkee toog muy dox rek la ñuy wax bopp ko ñi boo fa demee gaa yi ngi continuer di teg caayin ba tey la gën a bëri tey jii nii la gaa yi di teg caayin yi ci bopp koñ la gën a bëri parce que secteur yëpp a taxaw maire yi doon jaay gerte ci chantier yi jaayatuñu jaaykatu café Touba yi ci chantier yi jaayatuñu ouvrier yi liggéeyatuñu port bi importation bi exportation bi doxatul dara doxatul mais faw ñu saytu ko nag foofu réew mi moom saa yi gi nga fii taw saytu moo fi amul parce que tey boo liggéey ay nit beleen su ma accéder au pouvoir seen coono jeex nga accéder au pouvoir presque 9 mois bientôt nga def une année te yow benn xeer sax tega woo ko wàññiwoo dara lu dul di yokk kon ñooñu ban yaakaar lañ mën a am ci yéen. bañ naa ne horizon 2050. pour man war nañ mën a gën a alléger affaire yi gis nga tey réew bu ñu bëggee mu dox fayantoo doxalul dara. ay topp ay diw sàcc na. mais li ma metti ci sàcc bi waaw bàyyi ma ñëw rek. non yow mais da nga naan fayantoo mais yow moom. dañu bëgg rek tëj nag émission bi ndax. ma ñëw temps bi ñuy déglu xam nga tey man li ma déglu rek mooy que tey li ñu jaay Sénégalais yi. ñu dundaloo ko Sénégal. man loolu rek mooy sama objectif. parce que tey gis nga 54% yi voté la Bassirou Diomaye ak le reste ñun ñëpp ay sénégalais lañ ñoo bokk réew su réew mi méttee méttiwul ci APR kese de wala méttiwul ci opposition bi kese parce que ci ñi nekk ci parti pouvoir sax day métti si ñoom. xam nga ne pourquoi parce que ñun ñëpp ñooy dem ci bitig yi di jënd. dëgg la ñun ñëpp ñooy daje ci marché bi aussi di jënd. ñooy dugg ji kon bu méttee ci ñun ñëpp lay métti. tey moom tey Ousseynou ngi nii parce que la bokk mais xam nañ dëkk bi dafa taxaw. moom en personne xam nañ dëkk bi dafa taxaw parce que tey bu ñu wax affaire du partisan. bu ñu jëlee affaire partisan teg fële. mais nañ wax li nga xamante ne aussi mooy la réalité. mais tamit Pape est-ce que jàppoon ne suñu ndaw réew mi tamit ñoo toog benn place kenn parce que man bu ma xoolee tamit réew mi am na ay possibilités yoo xam ne mën na ci liggéey mais tamit booy dañoo toog tamit bëgg rocc ay tuñ xam nga jaay affaire. mais tey français yooyu noonu quoi. tey exemple jeunes yi lan lañ war a liggéey fii Sénégal. fii jeunes yi ñu ngi dem di xar matt ñu ngi doon dem ci chantier yi di liggéey ay manœuvre ay main d'œuvre. an chantier yi taxaw. waaw yenn booy ñu ngi nekkoon ci charrette yi di yóbbu ay briques di tibb suuf di yóbbu taxaw yenn booy ñu ngi doon jaay café di windeelu di jaay taxaw. café sax jaay te café sax amatul nii. mais yow kaasu café léegi ñaan lay jar. non day laa jaay café amatul nii sax. waaw yow jaaykatu café yëpp arrêté nañ dafa dox. café Touba cher na nee nañ nit ñi doon defaree café dafa cher café Touba nga xam ne bu njëkk sax da nga doon gis sa kër sax yow nga segg café di séddale nit ñi. waaw mais léegi amatul café Touba léegi 100 francs kaas ci mbedd mi. dañu wax dëgg gis nga tey man waxuma waxu partisan parce que tey ñii quel que soit alpha dinañ fi toog les 5 ans mais 5 ans yooyu noonu bu fekkee dofuñu fi dara day metti si ñun ñii ñëpp te ñun actuellement yëg nañ ko ci 9 mois yi nii rek yëg nañ ko Ousseynou mii moo la gën a xam ne dëkk bi dafa metti moom mu ngi jógee ba Kaolack ñëw ba Guédiawaye. ba Guédiawaye est-ce que dëkk bi moo neex moo tax est-ce que seen pays la jaar. bu daa bëgg a gàddaay sax léegi ñëw bi alors Ousseynou. xam naa ni dañuy tëj émission bi mais balaa loolu fekkee am nga peut-être loo ci yokk rek lu ndaw ci une minute kese ñu dogaat yi mën a wàccee. bon li ma ci yokk lenn kese la mooy saa yi li mu wax léegi dëkk bi métti na dëgg waaw d'accord nañ dëkk bi métti na mais dëkk bi li ko métti lenn kese la mooy li fi nekkoon 12 ans. xam nga aussi nga toog 12 ans ñu jox la réew mi fu war a dugg fu ñu war a financer 10 milliards nga jël ci budget Sénégal ne dugal nga fa 100 milliards
séddoo ak say gars gis nga BRT bii ñu wax. est-ce que xam nga ne loolu la mooy seen argument. non defal naa loolu argument parce que argument saa yi BRT bii nii bi ñu koy taxawal. est-ce que xam nga ne dañu waroon a kër yu bëri gis nga BRT bi tali bi nu mu toll. est-ce que xam nga ne programme bi kër yu bëri dañu waroon jug. ñu war leen dédommager fay leen. mais ku doon même Abdoulaye Wade ay temps ba mu fi nekkee ba mu fi jógee dafa bàyyiwul dara Macky Sall. nguur boo fi ñëwee fekkoo fi dara est-ce que waroon ay pexe aussi. non mais Macky Sall bi muy ñëw. Macky Sall bi mu ñëwee. moom fekk na. ndax yéen chaque jour loolu ngeen di wax ñii ñëw sàcc. non question sàcc loolu question sàcc. xam nga tey Diomaye période bi ñu fi toog dañuy waxante dëgg ñun Sénégal lañ ne de mars 2021 bi Covid bi duggee ak ba 2024 bi Diomaye di jël nguur bi amul période bu Sénégal yi di dund ne neex na. qu'on se dise la vérité ñun demuñu woon tukki wuñ fii lañ nekk ci dëkk bi. amul de 2022 2019 bu Covid bi duggee. ba ñu toogee xam nga ñoo wax est-ce que xam nga ñoo. waaw parce que yéen moom da ngeen bañoon dëkk. non xam nga ñoom ñoo yëg ne neexaay dëkk bi. mooy ñi nga xam ne ñu ngi doon piller alalu réew mi. ñi nga xam ne joxoon nañ leen ay financement ay subventions yoo doon dem ci askan bi ci alalu Covid bi ñu luubal ko. Macky Sall jël dossier yooyu bi waa IGE defee seen rapport génnee ay OFNAC Macky Sall jël concom yi teg ko ci alal jooju noonu gis nga alal jooju gars yi yor dugal ko seen kaa yi seen biir kër yi seen suuf taay nga xam ne ñoom lañ ko yóbbu banque alal jooju bis bu ñu ko génnee tasaat ko ci Sénégal léegi moom. kon CENTIF daal dina woowaat ñeneen. non déggoo lu ma la. CENTIF dina woowaat ñeneen. dama ne la Farba Ngom xam nga lan la. bànqaas la xob yi ñu nañ wadd benn par benn te gis nga bu xob yi waddee ba pare garab gi la ñuy jàpp tëjati ko indi jëlee Maroc indi Sénégal. kooku mooy kon daal yow Macky Sall daal yow ngeen visé. non mais attends. waaw jàpp Farba Ngom. bàyyi Macky Sall. ça sera ingrat et injuste. gars yi moom la ñuy xaar loolu ça sera ingrat et injuste. parce que nit mënoo jël bànqaas di ko dagg teg. coow li garab gi la. mooy racine mooy Macky Sall. lu ji njaaga mooy Macky Sall lu jàpp Sénégal Macky ko yàq. ndax moo tegoon conco. non moo ci tegoon conco ba pare Farba Ngom li mu def Sénégal yëpp xam nga lu ko may attends Farba suuf yi mu jaayee nan la ko doon jaayee man nga foog da nga neex léegi ma dem jaay suuf. parce que tu es l'ami du président. baax na loolu duñ ci mën a sori. boobu Macky nekkagul accédé wul au pouvoir. waaw parce que moom it yàgg nay liggéey mais. loolu jaay suuf boobu Macky accédé. non Farba avant Macky Farba yorul dóor rek. yooyu nag da ngeen may baal rek ñu tëjaale parce que tamit débat bi intéressant na trop te yaakaar naa Sénégal dañu ci gën a jàng waaye tamit ñuy wax balaa ñuy daaneel ñuy ñaanal képp nga xamante ni murit nga wala nga nekk tijaan nga nekk daal jullit. ci màggal Kazu Rajab bi nga xamante ni moom lañ jëm le 27 màggal sëñ Fallou borom Ndindi moom nga xamante ni moom mooy gas Baye Mbène yàgg jël alam di ko def ci yoon mu ba tey suba ñu war ko màggal may siyaare képp kuy Baye Fall di siyaare képp koo xam nga alors kii Pape ñëw suñu laa dellu si waat rek balaa ñuy tëj ma bàyyi nga tàggoo ak ci yenn kàddu ngay daanale ci ginnaaw dalal gi am solo gi ñu la dalal tey. bon avant tout dama leen di remercier. di remercier aussi sama frère Ousseynou. di ko ne ça a été un plaisir de partager ak moom plateau bi. bon di nuyu aussi murid yëpp ci di leen sargal aussi di leen tatagal ci màggalu Serigne Fallou bi nga xam ne suba la ak appelu laay ñi nga xamante ne ni aussi mu ngi ñëw ak poroxaan bi nga xam ne aussi mu ngi ñëw le 4 février incha allah ñu ngi ñaanal jullit yëpp. yàlla nañu yàlla defal jàmm ba ñu mën a fekkee ndaje l'islam loolu noonu yëpp aussi bon di remercier aussi sénégalais yëpp bon di leen ne aussi dañ fi toogoon rek en tant que jeune di waxtaan di joxe suñu xalaat aussi ci réew mi di ñaan yàlla aussi yàlla def jàmm ci Sénégal bo affaire xeet yeeg affaire waaso yi ñuy waxtaanee nii mu deñ Sénégal beneen bi aussi di ñaan aussi gouvernement bu bees bi ñu gaaw taxaw ci urgence yi waaw non bees na parce que man dama jàpp na ba tey bu bees la quoi parce que ñoom ba tey xamuñu fu ñu war a teg seen tànk donc ay novice lañ parce que ñun ñoo jël ay stagiaires jox leen suñu réew kon bu réew bu méttee ñun ñëpp xam nañ ne réew bu dina métti parce que stagiaire moom foo ko dugal da nga xam ne kii dafa nekk en phase d'apprentissage dama xam ne nag 5 ans yàggul te xam naa ne ci 5 ans yi mënuñu fee réaliser dara te du ñoom ñooy changer réew mi pour dire vrai ñun ñëpp nag ay sénégalais lañ dañuy ñaan yàlla. Sénégal jëm ci kanam mais xam nañ ne nii mënuñu ko jëmale ci kanam léegi nag ñun sénégalais yi ak ñun jeunes yi nañ pare ñu ànd souffrir les 5 ans parce que ñun ñoo ko def sama moroomu jeunes yi ñoo ko def suñu papa yi ñoo ko def suñu yaay yi ñoo ko def donc nañ pare ñun ñëpp ñu pare pour ànd souffrir les 5 ans là te ñu xam ne nag dinañ ko souffrir que muy
que muy taw dinañ ànd souffrir ko. muy naaj dinañ ànd souffrir ko. muy sedd dinañ ànd souffrir. non parce que dama xam ne on va souffrir ces 5 ans là dinañ souffrir. merci beaucoup. jërëjëf Pape Ousseynou Simakha yow yaa ngi rek yan ngay tàggatoo. bon man nag d'abord damay féliciter son excellence Bassirou Diomaye Faye. bi yàlla may tey mu am as tout tànk bu jigéen. tuddee ko yaayu ku tedd ki ku sell ki Seydina Ousmane Sonko xalif général kullu patriote. kan ma xam nga yéen li ñuy wax ci ay xalif général kullu patriote. yàlla suñ noonu kontaan nañ ci. ndax gars yi doon toog naan Sonko ak Diomaye dañuy xuloo. mais li mu def noonu lu rafet la. tey nit mën nga ko tuddee doom sax bu subaa ngeen xuloo. ñaata nit ñoo fi tuddee ay nit doom ba pare xëy suñ xuloo ak ñoom. waaw ba amul mais tuddee yaay Sonko doom day tax yow ngeen di doon xuloo. waaye wane na ne. est-ce que ñoom xuloo wuñu sax mu koy neexalee. même son allié ou bien son promotionnaire mais nekkatul la mais Sonko actuellement c'est son frère jumeau. parce que yàlla ku la tuddee doom. tuddee sa yaay. kooku desalatu la dara. léegi nag le temps va nous juger. bàyyi ko mu tàggatoo non dama koy mais le temps va nous juger. waaw d'accord incha allah temps bi dinañu juger. incha allah te di nga ne waxoon naa la ko. incha allah waxu man nag ñaanalu ma ay nit ñu xuloo de. loolu kenn ñaanalu ko nit. incha allah dëgg. waroo ñaanal ay nit di xuloo. waaw parce que tey réew mi jàmm rek lañ fi soxla. léegi bàyyi na tey egg noonu may ma rek 2 minutes une minute. tey. doom jooju suñu yaayu Sonko boobu noonu ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan ba sut ay fanam ba nekk mag boo xam ne Sénégal yëpp dinañ am ci moom yaakaar di ko tiitaroo parce que tamit bébé nation bi la. te aussi ñu ngi koy ñaanal. beneen bi ma ciy dolli mooy leen. bu fi doog am. li innovation la. ndax ñun fekkee nañ. man fekkee wu ma Senghor. waaye wax dëgg yàlla dogal na fekkee naa Abdou Diouf. fekkee naa Ablaye Wade. fekkee Macky Sall ñu fekkee Diomaye yàlla ma yàlla may ba fekkee waat ba fekkee ñeneen ak ñeneen may ñu ko ñun ñëpp. fi Sonko nekkee président Ousmane Sonko waaw. wax dëgg yàlla ñu ngi doog a am bébé palais. tey jii ñu bu doon daal man la dernière fois dama gis ñu génnee ci benn communiqué ci présidence ñu ne c'est pas vrai. amul bëgg. non am na tey ñu ne ba Ousmane Sonko posté na. mais ngeen ko bañoon quoi ba présidence def ci benn. waaw boobu xëy na présidence moo xam président moo xam lu tax mu defoon loolu. parce que alors tàggatoo tamit. parce que mi ngi. waaw léegi comme ni ma wax maa ngi nuyu bi ma santee sama sëriñ Ousmane Sonko. sant patriote yëpp. maa ngi sant aussi waa Kaolack di ñaanal suñu xalifa Cheikh Mahi Niass. mu ngi ca Nigéria démb la woon gàmmu mi dina bàyyi gàmmu Baye Niass ca Nigéria. mu doonoon loo xam ne Cheikh Mahi Niass mooy sa sëriñ wala Ousmane Sonko mooy sa sëriñ. non kooku bokkul ñun patriote yi bokk dañoo am ñu bokk la bul yàq sama tàggatoo. donc maa ngi sant xalif général Cheikh Mahi di nga xam ne tey moo toogal Baye Niass tey Kaolack mooy Baye Niass ci àdduna nga xam ne mu ngi ba Nigéria ñu ñaan yàlla mu ñibbisiwaat ak jàmm lañ fa ñaan ca gàmmu Nigéria ba yàlla barkeel ko ñaani nangu di ñaanal aussi suñ mbokk yi dem màggal Kazu Rajab ñu dem ci jàmm di gaat jàmm suñ mbokku laayeen yi nga xam ne nag ñoo ñu dalal fii ci Ndakaaru Njaay ñu ngi leen di ñaanal seen appel bi yàlla doon appelu jàmm te bokk ci appel yi dàq ci appel yi di ñaanal Sénégalais yëpp di la ñaanal aussi mon frère comme yàlla ñuy doog a gisante ñu jàppante te incha allah dinaa la xëcc nga ñëw parce que te xam naa ci Pastef ñu ak bopp parce que Pastef moom bu desee man je suis pas de la paire donc may ñaanal aussi mon frère di ko nuyu di ko remercier ci invitation bi di ko ñaanal yàlla na waaw yàlla télé bu mag waaw boo xam ne c'est national àdduna yëpp dañ koy seetaan maa ngi leen di gërëm merci si ñaan bi am solo Pape. waaw non juste rek di nuyu sama secrétaire général Cheikh Sarr parce que man dama bokk ci parti politique boo xam ne dañ koy structuré muy la ñàkk jariñu di aussi di nuyu conseil municipaux yi nekk Médina Gounass yëpp nga xam ne man ci laa bokk di nuyu suñu maire monsieur le maire Boy Diba di nuyu sama secrétaire général Cheikh Sarr bon mooy suñu responsable au niveau national ñun ñu bokk ci parti bi nga xam dafa structuré wu parce que gars yi souvent dañuy jaawale APR ñàkk jariñu yeneen ak yeneen parce que ñoom ku bokk ci coalition rek tête de file bi dañuy jël ñëpp boole leen ci même sac alors que ñun dañu am ci parti bu ñu bokk maa ngi nuyu aussi sama doom Cheikh Ahmadou Bamba di sama taabu góor di nuyu aussi borom ngénte loolu neex merci beaucoup gars yi alors kàddu yooyu nag ñaan yooyu xam naa yéen ñaar moom
ay taalibe dëgg ngeen ndax seen ñaan yi bëri na loo wax ci plateau. waaw xam mbokk yi lii moom mooy fi gënoon fës comme ni ma leen ko waxee rek ki nga xamante ni mooy Pape Tofène Diop moom laa dalaloon tey ji am ci mbégte bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom mooy responsable des jeunes ñax jariñu au niveau de Guédiawaye waaye aussi mu nekk conseil municipal ci Gounass waaye tamit bokk ci coalition Takku Wallu moom lañu àndaloon tey ji waaye tamit ñu àndaloon ki nga xamante ni mooy Ousseynou Simaxa sa sant bi nag Simaxa Ousseynou Simaxa moom it mu nekk koo xamante ni mi ngi bokk ci parti Pastef jógee ba Kaolack tey ji ñëw fekkee suñu bis bi nga xamante ni mooy suñu invitation ci émission bi lépp ngir waxtaan ak askan wi lépp ngir bëgg leeral loolu nekk lu am solo mu nekk ñaari ndaw yoo xamante ni maa ngi leen di ñaanal ñu am avenir ci politique ndax réew mi soxal nañ leen lii bëgg nañ ko loolu ay ndaw ñu am xam-xam ndaw yu dal ndaw yoo xamante ni di leen wax luy jëmale réew mi kanam loolu nag ba tey damay dellu si waat di leen wax ni incha allah rabi le 8 mars yàggatul. ñu ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni sunu sëriñ sunu xarit Cheikh Mouhamed Vadal borom njaareem di Maamu Laay moom moo koy woote fii. mu nekk jàng yu mag yoo xamante ni ñu ngi koy defal maamam Seydina Mouhamed moom mi nga xamante ni lépp lu mu am Seydina Mouhamed moo ko gënal le 8 mars la incha allah rabi fii ci njaareem di Maamu Laay dina yaatu incha allah rabi ñu ànteeg suñu xarit suñu jigéen soxna Khadija suñu jigéen maa ngi koy nuyu bu baax a baax nan ko incha allah le 8 mars Guédiawaye TV dina teew kon mbokk yi noonu la ñuy def den bëggewaat di bëggee ñuy bàyyi xel Guédiawaye TV resté leen di connecté wu incha allah rabi ba dimanche bi di ñëwaat ci yeneen gan jërë ngeen jëf.